ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek lépp daal di yem. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen fàttali loo xam ne fàttewu leen ko muy addi yi nga xam ne baaxoo nañ koo joxe at mu nekk mu jëm ci liggéey yi nga xam ne moom la yoon wi sàkku muy liggéey jëm ci liggéeyu Sëriñ Muntaxa di université bi ak liggéey yi jëm ci jumaayu Seex Masàmba ak liggéey yi nga xam ne moo jëm ci mbooleem liggéey yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy digle di ko santaane ñu maase ci ànd def ko dañ ko daa defee ñu fexe ba def ko noonu lu ko raw ndax lii dafa taw feexu lool ndax démb rek la ma indi lettre bi dama yow ak njabootu Seex Mahmoudan gépp ñu ngi lay fàttali liggéey bi ñu daa def di sàkku ci yéen itam kenn ku ne la mu daa def bu ko mënee yokk mu yokk ko te bu mu ko wàññi loolu démb rek la lettre bi sax mu ngi ci oto bi loolu kon damay jàpp ne du asaar lu jaadu la ndax ma jàllale ko ci Touba Mbella TV moo gën a jaadu lenn lu dul ma jàllale ko ci beneen média bu mu mën a doon ndax Touba Mbella mooy dëkku Seex Mahmoudan ñëw fii ci kër Seex Mahmoudan dajeeg ngeen di fi indi daayira xasiida yi ma profité ci pour bëgg foofu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew nga xam ne addi yiñ daa dajale bu kenn xeeb dara nañ ko naw lool nañ ko naw bu baax a baax te yokk ko bu baax soxla nañ ko ci bisu màggalu Seex Mahmoudan nga ñuy def ci Touba Mbella xam ne danañ ko def insha allahu ren bu soobee yàlla ci fukki fan ak ñeent ci mois de janvier di gaaw ñu bëgg kuy ñëw ca bis ba nga indiwaale addee jooju koo xam ne ñëwoo ca itam kuy boo gisee kuy ñëw nga indi addee jooju ba mu tege ci suñu loxo ndax ñaari fan ci mois de février lañ war a yóbbu addee yépp ci sëriñ Maamoor jébbale ko fa muy sunub liggéey daaw demoon nañ ba man 20 millions ak ñaar ren jeet soxla nañ fanweeri million te lépp mi ngi jóge ci pas-pasu taalibe yi rek mu bëgg kenn ku ko dégg ku nekk mu xam ne sa wàll ngi ci loolu la nga ci man lépp nga def ko ba def loo mënut ndax sëriñ bi boo ko lebalee ker mu fayee la guddi lépp lu waay def ci sëriñ bi dana la ko fay kon loolu buñ ko sàggane mukk nañ ci am pas-pas bu baax ñi nekk ci biti itam nañ dajale yañ daa dajale lañ ko daa dajalee boole ko yépp fexe ba ñu jot ci bisu màggalu sëñ Mahmoudan ca Touba Mbella bu ko defee bu ñu toogee ba le 2 février mën a indi addi yëpp daje kër sëñ Maamoor kër Seex Mahmoudan kër Seex Masàmba gépp daje fa ñu joxe addi yooyu mu mat la mu daa mat te bañ koo yées ndax ay liggéey yeneen yu baree ngi ci biir yoo xam ne yéen woo ko war a liggéey te nun la war rek muy jumaay sëriñ Mahmoudan ci ca forage mbaar mañ fay def nga xam ne dana jege ay fanweeri million ak jumaay njaxaay Touba njaxaay di kër pencum sëñ Mahmoudan moom it lañ fay def da la koy mottali dana jege loolu jumaa ju mag ji nga xam ne moom la ñuy def nag ci kër Seex Masàmba loolu moom ci liggéey bii la bokk moom dañ koy bàyyi xel ñu xam lañ ca daa joxe ñu joxe lu ko ëpp fuuf loolu mooy li ñu bëgg ma bëgg taalibe yi ne ci réew yi nekk France baa ñu nekk Italie baa ñu nekk Espagne baa ñu nekk baa ñu nekk Belgique baa ñu mooy Belgique ak baa ñu nekk Amérique baa ñu nekk ci Afrique gi nga xam ne mooy Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale foofu waay mën a nekk ak Afrique du Sud seen addi yëpp nañ ko dajale mu ñëw ba tege ci suñu loxo
kenn ku ci ne nga jaareel liggéey boobu ci sa jawrin mu ñëw ba ñu indi ko ñu mën ko jébbale bu bis booboo. ma bëgg nag képp koy def ku ne nga fas te la nga gën a bëgg te mu wóor la ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa àttan na lu ëpp loolu fuuf loo mën a bëgg rek mën nga ko caa faj mën nga ko caa sëf da nga ko ca am insha allahu. ñu nekk Argentine ñu nekk Brésil ak ñu nekk ci réew yëpp bàyyiwuñu kenn foofu waaye mën a nekk na ko def biir réew mi itam Kajoor ak Njaambur ak Saalum ak Bawal ak fépp la ñu wax fu fi taalibe nekk di dégg audio bi gis ko na am pas-pasu jëfe ko ni nga xam ne lañ ko bëggee te bañ caa soppi dara loolu lañu bëgg ngeen def ko yàlla nañ ko yàgg a digle ngeen yàgg koo jëf ñu ànd ak yéen yàgg koo jëf doo mu mat sëkk ba toll na mu war a toll te lépp lu ci sëriñ bi dale ñu am ko ci nañ ko ci bëggee yàlla mën na ko yàlla def jërë ngeen jëf. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yem.